xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Fatou Kiné Diakhaté di ak expert financier yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ndogal li nga xam ne moom la FMI daal di jël daal di koy teg ci ndoddu réewu Sénégal daal di wax que ne ñooñee tant que wonewuñ xaalis bi nga xam ne moom la régime président Macky Sall di daan leb ba noppi di ko doon maquiller waaye tamit daal di wax que ne tant que ñooñee amaluñ ay réforme profonde dootuñ leen lebalati xaalis ne waa FMI ginnaaw ba ñuy jël ndogal loolee teguñ ko ci dëgg waaye tamit teguñ ko ci yoon ne lu sabab mu daal di wax li ni mel moom mooy que ne réewu Grèce lu président Macky Sall ak régime am amaloon ci réewu Sénégal loolee lañ amaloon dañoo amaloon ay falsification de chiffres budgétaires te ne kii di Goldman Sachs moom moo ko amaloon waaye ne différence bi moom ak réewu Sénégal moom mooy que ne waa Grèce waa FMI seen wàllu bopp ñoom ñoo dem ba daal di leen di jàpp daal di xam que ne ñooñee dañuy amal falsification de chiffres budgétaires waaye ne si li ni mel waa FMI dañoo jël 110 milliards d'euros daal di koy lebal waa Grèce ba noppi daal di leen di wax ñu andi ay réformes te ne waa FMI bañ daan lebal waa Grèce 110 milliards d'euros yooyee sàkkuñ woon si ñoom sax ñu daal di amal akup audit préalable waaye tamit ne waa Argentine dañoo jël lu tolloog 22 plans yi nga xam ne dañ ko leboon ci FMI te mu amoon ay défaut de paiement te ne loolee teewul waa FMI daal di leen di jébbal 57 milliards de dollars daal di leen koy abal te ne politique de transparence bu FMI day tere li ni mel waaye tamit ne ci crise dette yu amoon ca Brésil waaye tamit amoon ca Mexique ne waa FMI musu ñoo daal di wax ci réew yooyee ñu daal di amal ay réformes ba pare ñu soog leen a daal di aal xaalis waaye ne dañoo aal xaalis ba noppi daal di sàkku ci réew yooyee ñuy soog a daal di amal ay réformes ne léegi nag lu tax ci réewu Sénégal waa FMI di sàkku ay réformes ba noppi ngir soog a daal di aalewaat xaalis ne lu leer ba am moom mooy que ne waa FMI dañuy favoriser réew yi nga xam ne dañoo daal di nekk Europe Amérique latine wala ñu nekk ay réewu blanc ba noppi di discriminer ay réewu noir yoo xam ne Afrique lañ daal di féetewoo. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.